ومن يعمل مسخه لدرجه شرا يراه كون يلا خايب يموت ولا في الله يروح دين ولا في وخني وطلان اي وخني يدو يمشي بوك بروم ها واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة لولا يلا ما عندي دينا سيدا ما يفهم وخني دوم دقلو لين ولا في كجور لين ليب جابلين نحن نبوك تيري ها ay du yam ci bop borom wa taku fitna yu mel nonu dafa bari so defé nak ñoñu da nga leen di bayyi xel sooralé leen dafa benn goor bu ñew fekk ma ci waxtaan ci koor ga ñu toy di waxtaan goor gi jéki jéki yow def benn bruit troublé force ñew ci man gaay ñu ko déré do fi ñew man leen bayyi leen ko mu ñew mu daal di ñew ba jëlaw man daal di nuyuma té sama loxo lamb posam génn ci xaaliss amé ben billet 2000 francs dal man ki lan la man ko xaj mo doli ci ma dal di dindi doli ci mu dal di té dal di bay sama loxo dal di dem ñeto won ni ko am am mu ni dédé mu ci mo won lool dem yoon da fay gar tu dem na fi xew ci waxtan ñu genn di dem ben snaw ma dogalé ni ma waaw yow da ngay ñew ci xew bi ba dem ni ñepp di ndogu ji man awma ndogu nga dem setan ma lam sama poos genné di ko jox man ma yow baab du nga reuy té nga wacc auto bi loy tok ci biir auto bi di mako talal man lo wacc ni ci auto bi ni mo bu wacc na len da kay fo mo wacc wacc fi mu ko ko joxé ak fu mu disparaître ben ken gisatu ken xamul ñi ngay adina le ken mënul maîtriser adina nit ñangi am yag nañ ci ba defé ni ñokoy doxal way ci ndoxal ko bu borom adina ndax fi ñu tok di waxtan bu ñu fi jëgé luy xew kan xamuko la ya'lamu al-ghaiba illa allah sam papa mo wax ni ma baye ma laaj may def ko wax ni do man de yéne na la xam xam way amna xam xam bu ma la mënul jox mu ko baye bobu bande mu ko xam xamu ëlëk li xew ëlëk mu xawmako ndax la ya'lamu al-ghaiba illa allah way dina la denk lenn na lu la romb tay notel dana del ci wat ëlëk TV Argentine kumpa jeexna lepp lu dem ci sa walu diine ak sa walu pays.